أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëriñ Moustapha Sourang maa ngi lay nuyu ci turu murid yi nekk Kees yépp yaag ñi nga àndal teew si fii ci jataay bi nga xam ne jataayu lislaam la te muy jataay yi gën a kawe ci jataayu lislaam di la sant bu baax yaag ñi nga àndal ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga ko waa daairatu Majmahun Nurayni bi nga xam ne durus xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi mooy seen itte ak futti ko liggéeyal ko ci xasaayit yi te ñu bari te mel ni ñoom ci réew mi teew fi ci seen bis bu tedd bi nga xam ne bisub lislaam du ko gën a tedd gis nañu li nga ci def lépp ak ni nga leen ci jàppale ak ndimbal yi ak bàyyi sa itte yépp ñëw toog te ku ne xam na ne boroomi itte nga noo ngi lay sant bu baax a baax ci itte jooji nga xam ne am nga ko ci taalibe yi moo la war waaye nit ki def la ko war jalees koy sant ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne tey mooy boroom liggéey bi mooy sa maam kooki kon lu fi waay def yow la ko defal jaamu yàlla guñ fi defit ñu ngi ko jaarale ci sa jataay bi mu jëm ci sa maam ju tedd ja muy Xaadimal Mustafa radiyallahu anhu ñi nga àndal ñépp teew fi bari na waaye ki nga xam ne dafa bokk ci noonu te it dinu jàppale waxtu ne muy Alhaji Njàmme Njuug dinaa ko ca tudd bu baax te di ko ca sant bu baax waxatuma lii mu laxasoo ànd ak yow di la jàppale ak mboolem taalibe yi ko def yépp yi ñu ngi leen di sant ci loolu yi nga xam ne da leen a war yow it ci ñoom it ci yow bi nga xamee ne lu taalibe yittewoo nga taxaw ci yow it taxawaay gu mat sëkk ba xoli taalibe yépp sedd ca yow it war nga luy sa itte taalibe yépp jóg ànd ca jàppale la ca ba sa xol sedd guy bu loolu wéyee maa ngi nuyu waa Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni bii nga xam ne Sëriñ Xaadim Fall moo ko jiite mook Sëriñ Ibrahima Guèye mi ay at ñu futtiku di jàng xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ak jaamu yàlla gu rëy la goo xam ne gi lul mën ngaa am ci Sëriñ Tuubaa mënulaa am ci sa borom li nga bëgg te mu gaaw te du ànd ak seytaane di la ko yàqal lu ci gën a gaaw bëgg Sëriñ Tuubaa ak jàng xasaayitam yi dinaa ci dellu si kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jataay bi di nuyu gan yi nga xam ne mboolem goxi Sénégal nii ngeen ko doon wax yëgle léegi bàyyi ko nañ fa teew si ci bis bi bokk ko yéen noo ngi leen di sant ci jaamu yàlla goo gi nga xam ne gu kawe kawe la ci ko xam xooma nag ku xamul waaye mboolem liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne moo gën a gaaw te gën a kawe ci yóbbu nit ca yàlla kon noo ngi leen di sant yéen ñëpp
te di leen gërëm yéen ñëpp ci seen teewaay fii bàyyi itte yi boole ko ay fere te yëgu leen ca dara ngir jëmmi Serigne Touba waaye na ngeen xam ne koo ki ngeen di liggéeyit lu ko waay liggéeyal sa borom dana la ca defal lu ko wesa njort àdduna ak àllaaxira ndax moom moo mel noonu ñu ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm yéen ñëpp te di leen dénk na ngeen sax ci lii bañ a geesu dara ba te bàyyee seen bopp ak sun borom ku ci nekk dana la fayal boppam ba sa xol seddu guy muy ci àdduna muy ci àllaaxira képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayid yi na borom muñe woon nanga ko na muñe na borom amee woon yaakaar ci boromam nanga ko amee ni mu dogoo woon ci boromam nanga ci dogu am fulla am fayda ci lépp loo xam ne njariñal lislaam a nga cam ak yëkkati ko lislaam ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax na ngeen xam ne xasaayid yi daaw wax naa ci yéen as ndiir loolee du jara baamtu waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam na ko sàkku ci xasaayid ci Sëriñ Tuubaa yi ndax loo xam ne nee na yafuuqu taalifi ya sayqa tarbiya bila tafaaqurin wa sayqa tarqiya sama taalib yi kat sëriñub tarbiya ko gën a kawe fa sa borom sëriñub tarqiya it moo ko gën a xaside ko gën a kawe fa sa borom tarbiya mooy yar la yar jàngal la teg la ci yoon notal la sa bakkan ba nga mën a sóobu nag yoon wi jëm ci sa borom yoon wi jëm ci sa borom it mooy tarqiyatu mooy li la yéege ba nga àgg ci sa borom te nee na sëriñ ya man loolee sama xasida yi ñoo gën a gaaw ñooñee ñu moo gën a kawe it ñooñee loolee it teg nañ ci sun bët ndaxte fi mu ne jataay bii ku ne yaa ngi bàyyi ko ci barab ku ne yëpp fi nga toog yëgoo tàngoor wi yëgoo lenn yëgoo suuf si nga toog naan xasida yi sa itte ak ndax sëriñ bi dana ma ca gërëm ak du ma ca gërëm loolu képp mooy seen itte fi mu ne ci jataay bi waaye amuleen benn soxla lu dul ngërëmal Sëñ Tuuba loolu yi nag na ngeen xam ne bis ni ki tey ngërëm loolu yi am ngeen ko waaw kon na ngeen sant bu baax a baax ci liggéey bi te sax ci te jëmee ko kanam bu baax a baax ndaxte loo xam ne lii moo gën a kawe sëriñ buy tërbiya gën a kawe sëriñ buy tarxiya loolu kon ngeen daal di xamee ne kon xasida yi moom àggale na leen loolee it ci laa taasoo di leen wax ne ci barkeb xasida yi ngeen sax ci laa daal di gën a rafetewaat njort ci sama bopp ndax sëñ Abdoulaye ba ma fi andi dafa wax ne dinaa leen fi andi ku leen àggale ci yàlla te booba kenn xamul booba lu ñu war a àggale ci yàlla ndegete xasida yi lay tàggat gone yi ñu jàng xasida yi waa kees nekk ca njoloxtan la ba kera bañuy àgg ak keneen ku mandi doon mooy loola kon nan sant bu baax a baax delluwaat yëriwaat kan mooy Sëñ Tuuba looli nee na yuusilu xatti man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin wa yukfa kulla la sama xasida yi kat bëgg ko waxuma kat ku ko jàng ku ko bëgg dana la ne cas àggale la ca sa borom te doo taseeg iblis mi nga xam ne dana la yàqal doo taseeg képp lenn lu yàq bëgg xasida gi képp dana la àggale ca son borom kon nag loolee yéen ñëpp yéen a ngi ci bëgg gi ba di ko jàng ba tàggoo seeni sago kan na ngeen xam ne àgg ngeen ca seen borom yéen ñëpp kon loolee lu am la na ngeen sant yàlla bu baax a baax may goo gi nga xam ne may na leen ko mu doon may goo xam ne gi nit yàlla yi gën a kawe loolu lañ doon sàkk te mënuñu koo am buntu bay maye loolee Sëñ Tuuba agsi ubbil nu ko nun ñëpp ba léegi àgg xasida yi àggale ci maqaamam xutbaaniyatu yomb lool yomb na murit bu ne te loolu lépp am ngeen ko ci bëgg gi nga xam ne bëgg ngeen ko xasida yi ak jàng gi nga xam ne yéen a ngi jàng xasida yi
kon na ngeen ci sax bu baax sax gu mat sëkk te rafet njort te bañ a dang daaye ci li ngeen nekk defe ne du jëm fenn sëriñ bi ci njaareem am na takkusaan gum génnee seen mag ñi toog di waxtaan muy toog di jàng alxuraan ndax takkusaan su ne ñaare dana di doxantu ba yàgg mu wut si leen ne leen lu ngeen di dajaloo fii ñu ne ko nun de dañ doon xalam naa ku nekk naa mbaa dana dem àjjana ak mbaa dana mucc ci sawara ba ñuy wax baagal sëñ bi ne tekk ba yàgg mu ne du yéen a ngi jàng xasaayid yi ñu ne ko waaw mu ne man de saa xasida du dem sawara kon nag ko koy jàng war naa naagu kon ne du dem sawara ndax man de saa xasida moom du dem sawara te kon yéen a ngi jàng xasaayid yi kon na ngeen daal di xamee ne kon du ngeen dem sawara mukk ndax loolu yi amoon na moo wax ko nit ñi fa man saa fal yu'min man saa fal yakfur loolu moom ku nekk ku neex ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi ku ne am nga droit gëm ku ne am nga droit weddi waaye moom ku weddi dëgg moom amul solo kon nag moom na ngeen xam ne nii la demee na ngeen sant yàlla bu baax ca loole te it li gën a jafe nee na isa katabtu aw qaraxtu xarwala iblisu fawran maa man taqawala bu ma bindee ma jàng iblis daal di daw sori ma kon képp koo xam ne bëgg nga mucc ci iblis mucc goo xam ne gi dana daw naa ngi faaw te doo taseeg moom mukk ci àdduna demal di faral di jàng xasaayid yi faaw iblis tàggoog yow demu yoonam loolu képp doy na tey jii ma wax leen ko ci njariñal xasaayid yi nga xam ne yéen a ngi koy jàng muy bëgg a àgg ci yàlla te gannaaw nee na yoosilu xati man ahaba képp koo xam ne bëgg nga sama xasida bi dana la mën a àggale ci yàlla waxatuma la nga bëgg ko di ko jàng kon sax àgg ca yàlla bu ko nattable àgg nga ca yàlla nag ni nga koy defee dadul bokk àgg gi nuy def sukk fi sa kanam sëriñ muy jàmmanteeg moom nga laaj bu leen ko xoolee àgg googee xaal la moo xamee ne ku xam xaal manees na la koo misaal ku xamut xaalit nañ la bàyyi sax àgg ca yàlla muy sa kumpa te du la leer loolu bis boo xam ne tàbbi nga ca bàmmeel bu boobaa da nga xam ne àgg nga ca sa borom kon ñu góorgóorlu bu baax a baax te jëme ko kanam te jàpp ko bu baax a baax amul lenn loo xamee ne lii gannaaw alquran bu wéyee lu gën a gaaw ci àggale nit ci yàlla muy xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi ndax mi ngi ko jukkee ci alquran jukkee ko ci lawhul mahfuz jukkee ko ci hadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu te moo wax ne isa katabta tashartul baaqi wa sabahat malaiku tibaaqi saa xalima gi bu ma ko ne cas tàmbali bind arasa ngi yëngu malaayika yëpp a ngi naa subhanallah ba keroog ba may àggale xasaayit googi gama doon bind xasaayit yëpp noonu la ñu wàccee ci sëriñ bi kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax te rafet njorto bu baax a baax ci seen bopp bu wér a wér te lépp loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayit na nga wattandiku sobe ci sa bopp na ngay sàmm sa bopp ndax xamoo ne tey jii nit ko àgg ca yàlla nga boo ko xamee boo ko xamul ko àgg ca yàlla nga ku saytaane daw nga it te ku taqoog lu set wecc nga ku taqoog sa borom teg la bëtam bi sa faww sallallahu alayhi wa sallam teg la bëtam bi faww Sëriñ Tuuba radiallahu anhu teg la bëtam bi faww yetti teg yooyu war naa tax ku nekk na nga set wecc di xeeñ lat ko lañ saa su ne te jataay boo xamee ne xam nga ne jataay bu bokkut ak jataayu xasaayid la nga di ko teet bañ a doon sab jataay fépp fu ñu tudde Sëñ Tuubaa nekk ca buñ ca dugalee leen dugal dem loolu ku ca nekk rek la nga jëlee ci xasaayid yi day yokk waaye du wàññi ku mukk te it nan daal di xamee ne isa katabtu tas arsul baaxi wa sabahat malaiku tibaaxi bu ma bindee ars jaayu loolu ku ko dégg da ngay defe ne lu yomb la waaye jafe na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom am na waxtu woo xam ne ci guddi dana ñëw ba ci ñeenteelu asamaan mu ne kuy tuub ma jéggal ko kuy ñaan ma may ko dana ko def diir bu yàgg màgg sun boroom ga feeñoon foofee mel ni lu dal foofa
saxaaba yi radiyallahu anhum ne ko waxtu woowu wan waxtu la ci guddi mu ne laaj naa ko sayiduna jibril ak ñeneen jibril laaj ñeneen ñu ne ko xamuñu waxtu wi dëgg de waaye baari njël gune aras dana dégg aras di jaayu di sabba nu xam ne borom kun fa yekkoon ñëw na ci aras kon ci loolu yi ñëwug sun borom ci aras moo daa yëngal aras te sëriñ bi nee na saa bu ma bindee aras yëngu kon nag loolu yi lu rëy rëy la loo xam ne xol boo xamee ne bi sa borom defaru ko sax doo ko mën a jàpp ndax da ngay jàpp ne loolu ëpp na te sun borom lu ne la mën a maye ndax mën naa tabbi ci nit te tabbi na ci nun ne ndax boo weddee loole nee na yaxulu bayna al mar'i wa qalbihi diggante nit dox naa diggante nit ak xolam dellu ne wanaanu aqrabu min hablil waridi doomu aadama noo ko gën a jege buumu xolam noo ko gën a jege buumu xolam kon nanu góorgóorlu bu baax a baax xam ne xasaayid yi képp ku ci nekk yaa ngi nekk ci li lay àggale ci yàlla moo xam yëng moo xam yëngu ma nga lay defarit ma nga lay fóot ma nga lay dàqal seytaane ma nga lay andil ci àdduna lu lay jariñ te du la yàqal mukk du la yàqal sa àllaaxira mukk jàngkatu xasaayid bu ne du xiif du rafle du ñàkk dara noonu te faw rek la ko sun borom di terale kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci njàng mi te jëme ko kanam bu baax a baax te yaatal ko bu baax muy daayira yëpp yi teew yëpp na ngeen xam ne yéen a ngi ci biir wax yi yéen a ngi ci biir cant gi yéen a ngi ci xéewal gu rëy gi di xamee ne ma di leen xamal ne ci yéen ñi ci lan war a delloo xamee kan mooy sëñ Tuuba ni jamono ji yàqoo ku nekk yaa ngi ci loo xamee ne lii luy bu dee defar sa adduna it wóor la ne defarul sa àllaaxira loolu moom ku ne xam na ne yaa ngi ci loo xam ne bu ca sa adduna defaroo it sa àllaaxira moom du ca mën a defaroo mukk ndax lépp loo xam ne alquran sun borom tere na la ko lépp loo xam ne boo ko defee muy njuumte sa digganteeg sa borom muy dégg mooy yàlla na nga xam ne loole boo ko defee lu sa adduna neex it na nga xam ne da nga taseeg bis boo xam ne adduna bokkut ak àllaaxira kon na góorgóorlu bu baax a baax ci njàngum xasaayid mi taxoo lat ko lañ yéen ñëpp na ngeen koy ndax sëriñ bi waxtu wu nekk ma ngaa cuuraayam ma ngaay lat ko lañam lu ko sell la woon ngir loo xam ne waxtu wu ne son borom a ngi lay gën a jege malaaykatul muxarrabuuna ñi ngi lay jege rasulullah ak sahabatu rasul ahlu badri ñi ngi lay gën a jege te foo jàngi xasaayid itam ñu daal di fay teew maa ngi leen di xamal ne got gi mas naa fi jàng ay xasaayid jës bu laa doon jàng may jàng di jàng la xasaayu di jàng ba yàgg ma ne gees gis sallallahu alayhi wa sallam toog Serigne Touba toog waaw jaxran ñu ngi toog ku nekk a ngi muuñ waaw ku nekk a ngi muuñ ma toog ba yàgg ma ne ñokket dugg ci raam fi ma defoon sa ay montar ak yëf montar yi ndax montar loxo moom du woon sa mbir waaye montar yi poos yeeg yi ci kii yëpp lu ma xam ne xoy la daal maa ngi koy fab di raam di ko sànni ñu ngi may xool di ree ma sànni loolu lépp laxasaay ba ne ngodd ñëw jàppaat jësu di yëkkati ba yàgg ma geesu jotaatuma leen lii da moom am naa ko bu wér sama digganteeg ñoom ci njàngum xasaayid kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax ñu góorgóorlu lii ngeen nekk it bu leen xool ca ku leen di sikkal bu leen di ko xool ndax fi mu ne lu baax boo ca nekkee faw lu bon sikkal la ndax lu bon mooy iblis waaw kenn du nekk ci lu baax te déggoo ak a bon mu mënta am waaye nag nekkal ci lii nga nekk yow ba kanaa ak a bon ba yàgg duutu gis ku nangoo dégg la ci yow fii may waxe yéen dëkk bi xam ngeen ne dégg naa fi lu ne waaye léegi déggatuma lu ak a baax rek lay déggatuma leneen loolee nag ci barkeb sëñ Tuubaa rek laa amee loolee na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax liñ naa tam sax defees na ma ko fi waaw lañ may xam ak bokk ak fa ma nekk sax tam defees na ma ko fi waaye man fii mu ne ku may ñaanloo ci ay aajoom laa gis waaye gisatuma ku muy sikkal loolee rek muñ ak ngoy ci sëñ Tuubaa moo ma may loolee kon na ngeen góorgóorlu yéen it ba nekk ca loolee waaw maa ngi leen di dénk it ab yar ak i teggin lu waay yëg ci boppam na ko delloo nëbb sa borom mi kat yi su feeñal ay mbiram ndax bala laa woon dara da ngay nelaw guddi lay doon
kon sutura la te guddi googu bala la ko won da ngay nelaw mu tege ci yaar yooyu guddi la lay won te da ngay nelaw mu wax la ko kon boo fa jógee jógul nga di ko wax kenn da ngay xam ne li ngay dox sa digganteeg moom mi ngi ant bu baax a baax te boo koy waxee nit it sa morom mën na ne diw li may wax du dëgg ndax moom xamut ci li nga nekkee dara xamut ci yàlla dara xamut itam mbir moomu nan lay doxee ci nit ki ba moom day dem a dem ba yàgg nga xam ne yaa ko kawe mu door laa nangu rek waaye aw làmmiñ moom di see nangu kenn aw melo lees de wax diw ma gën waaye boo ne maa baax mën na ne maa baax ma sama ji sax ko jamono yi ba may jàng xasaayid asuwaay ñëw fi man xam naa daa mel ni ku ñu yabal ne ma sëñ bi de nit ku nekk defe ne yaa gën sa morom ma ne ko loolu nag ma ne ma baaxoñ de fi mu ne sax foo ko dégg mu ne maa baax te bu laalee sa ndox nga tuur ko te maa baax rek lay wax kon nag maa baax na ngeen xam ne amul njariñ ndax bu amoon njariñ baaxam ñëpp di ko baaxal te kum laal sam ndox nga tuur ko kon nag képp koo xam ne kii ñëw na fi yéen naa leen nii laa mel ca yàlla bul weddi waaye bul gëm ndax yàlla ka lim lay may guddi la koy def gannaaw guddi lu guddi gi lëndëm it day ngay nekk ba mu nelaw ba nga nelaw mu door la ko may kon nëbb na ko lool kon yéen dee leen nëbb loolee bu baax lu waaye am ci xasaayid yi na koy nëbb bu baax teg ko ci roog seen boobu sëriñ bi daa wax ndax fii mu ne dëkk bii ak fu ba ci Sénégal gii nga xam ne ñu ngi fiy jàng xasaayid yi te julli yi nañ ma ñëpp la ñu am yaakaar ci ñoom waaye xasaayid yi fii ñu koy jànge ndax nit dana fa dem sawara ak nit du fa dem sawara loolu la nu mën a ne te man ñi jàpp ne nit du dëkk foofa di dem sawara loola laa jàpp loole lépp it ci mayu xasaayid yi la xames na it ni mu toll Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu daana wax ne bu gisee ak xasida ne borom ma gis muy ko yëree mu ne moo gal Alxuraan de lépp ca sa borom la ñu bàyyi ko te lii mujj a ñëw waaw te xam nga muy wax joo xam ne ju leer la waaw lii mujj a ñëw kon nag lii ngeen ngoy leen ci mooy ngoyukaay bi waaw da ngeen ci ngoy bu baax a baax mooy ngoyukaay bi te jëmee ko kanam rek ma yem ak yéen fii ci kàddu yi yàlla na leen sunu borom may fan wu gudd ba li ngeen bëgg lépp ngeen am ko sëñ bi nag na ngeen xam ne moo nu yoral boppam kenn yorunu sëñ Tuubaa na yor ndax xam ngeen ne fii day nit tër bi yeewu na te melut nii kon ba ngeen melee nii xam ngeen ne bon xasida yi mu ne moo gën a gaaw defar nit ab sëriñ tër bi xam ngeen ne nii ngeen defaroo de xasida yi leen defar te ab yar dalu leen te xiifu leen yelwaanu leen maru leen defu leen dara raflewu leen te fi mu ne ku fa masaa jaar daj loole yéen a ko ëpp daraja fi ñu toll ci wàllug sun borom ga jërë ngeen jëf ngeen baal maaq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu